ci werdu wu tedd wi intaha minhu. ahmadu bnul hasan lii la def jëmale ko ci werd wi di ko tagg ak di ko taarixal. assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawridin bushra lana. assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawridin bushra lana. bi wirdi sayxina almakkiyi ahmada an rabbihi wasitatan bi ahmada. salla alayhi rabbuna wa sallama maadaama lil fawdi alazimi sullama ila axirihi. mel na ne li mu bëgg a wax ci way yi moo di sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaadalahu moo ko jox werd wi bisub ajjuma juróomi fan ci weeru kori atum ak sësin ca gànnaar wallahu alam. nanu dellu si ci tukkim ñaareel bi mu daal di ñëw tuntu muxzin foofee la xew-xew bu ñaaw amee woon. loolu moo di daa am naar boo xam ne xam naa aw turam aku giiram aku ngiiram xam jëmmam itam maa ko suturaal ngir suturaal ay mbokkam ci jullit ñi. daa bëggoon a rey sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu sunu borom musal ko ci moom. daa ñëw ci moom feeñal sopp gu dëggu wala ak aju sëriñ bi suturaal ko dugal ko ci ak njabootam bindal ko ñetti bayit ne ko dee ko taqoo te koy jàng guddeeg bëccëg mu def ko. lii moo di bayit ya: ilaa siwaaya durru ka shaytaani maa lahuma alayya min sultaani. allahu rabbi wannabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba. xilli wa hibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati. naar bi tàmbali di ko jàng guddeeg bëccëg ci nit ñi ak ci àll bi ginnaaw suratu yaasin mel ne kuy noddu danaan yaasin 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 ba mu mat juróom-ñaari yoon. daa di jàng saar wi ba mu jeex teg ca bayit ya tegaat ca yaasin ci melo woowu tegaat ca bayit ya daanaka du noppi te sunnul wala mu nelaw. sax na ci li ay fan am ñu ne weer. booba sëriñ bi ma nga fa ñooñ Cheikh Sidiya jaxasoo ci seeni xayma ba mu digalee taalibe yi ñu defaral ko ak kër ca gannaaw gàdd ga. ba ñu defar ko ba mu matee la ko xamal Cheikh Baaba mu digal mbokkam Cheikh Sidi Mokhtar mu dem gunge sëriñ bi ca kër ga mu daal di ànd ak moom. sëriñ bi digal naar boobee mu ànd ak ñoom tey jàng bayit ya na mu ko daan defee. mu def ko ba ñu yegg ci guddi gi la ko saytaane rafetalal ne ko sa pexe man na defal li nga jublu. mu daal di jóg ci guddi gi ba ñëpp tëddee summi ko ba mel na ko ndeyam jure woon dugg ci biir buntub kër sëriñ bi wuti néeg ba sëriñ bi nekk. xamoon na fi sëriñ bi di teg jaaseem ci bëccëg gi mu jël ko bocc ko. yàlla dogal am ku bokk ci ñoñ Kajoor te bokk ci ñi gën a rafet ak tuub ak bàyyi àdduna ñu koy wax Omar Fall Ndate. ca jàkka ja la nekkoon doon naa fi la gis ko ba mu ko rombee daa di gaaw dem ca ka féetewoo mbiri sëriñ bi ca biir Muhammadul Amin Ñang moom Muhammadul Amin ak Muhammadul Amin Mati mi nga xam ne doom la ci ndey ju ndaw ci sëriñ bi ci ndey ak baay. xamal ko ne am na ko def yaramu neen wuti néegi sëriñ bi. mu daal di jóg ñëw fekk ko mu bocc jaasi ji di xool fu muy dóor. booba sëriñ bi mi ngi tëdd ci wetam bi mu xàccee jaasi ji teg ci buumi xayma bi. daje kee di yegg si song ko mel ni ak gëléem guy songe daaneel ko fi suuf mu yuuxu murit bi itam yuuxu mel na ko koy lekk. seen yuuxu yi fees fépp mboolem ña fa nekkoon di yuuxu. sëriñ bi jóg dox seen diggante dalal leen ngir bañ ñu rey ko. fekk am na mbooloo mu waxoon dana leen yewwi ñu fanaanoon fu soreek barab bii. sëriñ bi wóolu leen ne leen naar bii na ànd ak yéen ba ca postum nasaraan ya ca xumaag sëxwatul maay ngeen bàyyi ko te dem te ngeen def ko ndànk te dimbali ko ci ay bànjaram. waxu leen lenn ci mbiram ngir desal bakkanam topp ko itam dara ci jëf ju ñaaw jooju. am na ci taalibe yi kuy defe ne li tax sëriñ bi wax ne yóbbu leen ko ba ca barab boobee day lu jóge ci ñoom wallahu aalam. waaye pexem sooy na. sëriñ bi itam bayit yi mu ko jox wuññu gu yéeme feeñ na ci moom. yàlla na ko yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw ci lislaam ak jullit ñëpp. man nag maa wax ne xol bu muñee nii ak ngërëm yàlla gu mel nii akub dogalam kenn miinu ko ci kudul moom ci ñoon jamonoom. danañu fàttaliku mbirum ki mu doon liggéeyal ci lenn ci ay xareem ba ko sàmmkatub arab ba ñuy wax Donsuur fekkee mu tëdd sore ay àndandoom lool mu bocc jaasi wuti ko ne ko kan moo la mën a tere ci man. mu ne ko yàlla. mu tàmbali di lux ba jaasi ja wadd ci loxoom mu jël ko ne ko kan moo la mën a tere ci man yow Donsuur. mu ne ko doonal ngën gi kuy jàpp mu jéggal ko topp ko dara. naar bii dellusiwaat na ci sëriñ bi mu nekkee xumaag ba tey taalibe yi bëggoon koo fexeel bi ko sëriñ bi xamee génn ci naaj wi
bi ko sëriñ bi xamee génn ci naaj wi digg bëccëg gi sulul ay dàll naan ca kaw bàyyi leen ko alaa tuhibbuuna an yaxfira allaha lakum ay yoon ñu door koo bàyyi mu digal ko mu dem ci ak nëbbatu ginnaaw ba mu ko defalee lu rafet ba tey déet siwaat na njaareem lépp sëriñ bi di ko jañal naa ko borom jaasi mu ne ko déedéet boroomu xëm sëriñ bi di ree bu noppee yeewi ko ginnaaw ak rafetal man mii gis naa ko bis kees ñaaxeen wala jànqeen boobu ñu bari ñoo ànd man ci taalibe yi kenn xamu ko ku dul man bu ma waxoon kii mooy diw ñu rey ko waaye ana jikko yi sëriñ bi alhamdulillahi ginnaaw mu ñëw jaraariya barabu ñi ñuy wax al alawiyuuna tudde ko biirul xayri xasiida gi fa la ko doon waxee qad jaani su'lu min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jarraari xamdi wa shukri li rabbin qaada li minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari lii xaada yumnu sihaabil mustafa maliki wa kaana lii laa yurini sarra fujjaari sukri li baaqin qadimin qad xamaa qibali an kulli suu'in bi faydin minhu lii jaari lahu shukuri ladaa gurdin qad intasabu ila aliyin bila aadin wa garraari salla wa sallama baaqin laa sharika lahu ala alladi su'lu aataani bi takraari al alawiyuuna nee nañu xamuñu woon lana tax sëriñ bi tudde ko biirul xayri teeni yiw te kenn mësu ko koo tudde mësuñu koo dégg itam ci seeni baay ba ñu suul fa Cheikh Ahmadu ibnu Buddin ñu door a xam mbootum tudde gi noonu xam ako xamam yu nëbb yi Cheikh Ahmadu ibnu Buddin mi radiallahu taala anhu sëriñ bi wax na ci moom ay mbir alxaaji Muhammadu ibnu Aaba sant la ci Cheikh Ahmadu ibnu Buddin nee na ma baayam mas naa bind sëriñ bi wala mu wax ko nuyul ma yonente bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu te wax ma seenug delloo nuyoo sëriñ bi ne ko yonente bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka delloo na la am nuyoo ak Cheikh Ahmadu Tijaani yu radiallahu taala anhu nee na ma baayam al jàpp ko ci loolu yi daana yëngal boppam lu bari di wax ngir yéemu ci loolu yi not am xelam ba ni mu faatu radiallahu taala anhu booba itam sori nanu sëriñ bi lool te xamaluñu ko kenn ci guddi gi ca suba lanu ndawi sëriñ bi dikkal ne moo leen yónni ngir ñu teewe ab dencam ak jaale ay ñoñam bind ak xasiida guy xamle màggu sëriñ bi fa yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ba mu teral ko ci teraanga ji bismillah barke borom Tuubaa haza jazaau sayidi ahmad ibn buddin wa jazaau xalifatihi bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nazala fi leylati wafaati sayidi ahmad ibn buddin min alsamaai ruuhu alqudusi alayhi salaam maa kasirin min almalaikati ikraman li sayidi ahmad ibn buddin li xusni zannihi bil abdi alqadim kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim wa lam yarjicu fi tilka alleylati ila alsamaai illa bi ruuxihi tayyibati allati rajacu biha wa hada huwa alwacdu alladi wucida lahu wa ila bacdi ma hunaalika ashaara alseyxu alqadim bi xawlihi laqad jaa ruuxu alqudsi wa huwa mufarriju bi jundin cazimin xiina axmadu yaxruju li axmada cinda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju jada allahu man acta alqadima alladi lahu min allahi juudun xayrahu wa huwa antaju min allahi rabbi alcarshi abgi mawaahiban li muhdin biha wa huwa alsaciidu almutawaju mada sayidu saadaati sheyqan muqaddaman bi taqdiimi sheyqin wirduhu dëhra manhaju lahu baana fi uqraahu kawni qadima man lahu sabqu waltaqdiimu wa huwa almutawiju ala sayidi saadaati ridwaanu sheyqihi wa ridwaanu xayri alxalqi nicma almubahaju min allahi abgi lilxalifati ma nawa bi jaahi alladi anwaaruhu tataballaju alayhi salaama man hadaahu mufaddalan kama kaana fi lisraai yaalu wa yaruju wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci gàttal sëriñ bi day xam le ne sayyiduna jibril alayhi salaam wàcc na ci guddi gi Cheikh Ahmadu ibnu Buddin faatu jóge ci asamaan ànd ak malaaka yu bari ngir teral ko ngir rafet gu mu rafet njortu ci moom lépp lu mu doon yaakaar ci yàlla itam am na ko te xam na fa mu nekk ca barzaq ne moom mooy liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ila axirihi wallahu alam
eskay loolu muy wax li muhdin biha daa bëgg a wax ne maa ngi sàkkul ci yàlla tabaraka wa taala ay may yu jóge ci moom ki ma joxoon addiya téere ba tudd almawaahibul ladunniya sama mbokk sama xarit sëriñ ibrahimu omar minu min ci ibra joor radiallahu taala anhu nee na ma sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas na koo yónni mu jóge sarsaara wala tuntu muxsin jëm ndar di ko jëndal téereb almawaahibul ladunniya bu alqustalaaniyu mu dem wër mënu koo am mu dëpp ànd ak jaaxle ba mu tolloog gàdduk ahmadu bnu buddin te fekk mu xamanteeg moom mu jàdd fa ngir nuyu ko ak siyaar ko nee na ba ma yeggee mu bég lool yaatal ma dalal ma ba nu toogee bay waxtaan mu may laaj yoon wi ma ne ko sëriñ bi moo ma yónni woon ndar ila axirihi te am naa lu ma metti lool ci ñàkk am aajoy sëriñ bi mu daal di jóg dugg ci biir di gëstu ci ay téeréem ba génne ñaari xaaj yépp ne ma boo demee nee ko maa ko jox addiya ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala ma bég lool ba ma yeggee itam sëriñ bi gën a bég ci téere bi ak ki ko jox su ko defee xasiida gi gën naa dolli ak leer ki doon laaj ndax jibril dana ñëw ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak bokk na ci li mu bindoon mu jëm ci sëriñ ahmadu bnu cheikhi muhammadin il xaafizu lii bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak dane cheikh ahmadu bnu cheikhi muhammadin il xaafiz na xam ak képp ku dul moom ci sërif yi askanoo ci seydina aliyun karamallahu wajha te nekk góor wala jigéen ak ku dul ñoom ci jullit yu góor yi ak yu jigéen yi ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka delloo na ab nuyoo cheikh ahmadu ak cheikh ahmadu tijaaniyu yonent bi itam sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama teral na ko teral gu yamook gamu teral mbokkam cheikh muhammadunul xaafiz yàlla na ngërëmul yàlla tabaraka wa taala nekk ci gàdd gépp te may leen kóolute ci lépp lu ñu ragal yàlla na gërëm te yërëm kawey cheikh ahmadu tijaaniyu yàlla na gërëm te yërëm këwëy cheikh ahmadu tijaaniyu yàlla na ko yàlla gërëm te dellu ko ak jegeel def na ko ni doomam képp ku jël werdu tijaan ci ñaari sëriñ yi tudd ahmadu yàlla na leen yàlla gërëm may leen kóolu te yërëm leen mel na ne ku ko jël ci cheikh muhammadul xaafiz radiallahu taala anhu képp ku ko jël ci ñoom ñaar ba noppi jëmaat ci beneen sëriñ fas leen a bàyyi perte na ci àdduna ak àllaaxira yàlla na ci yàlla musal képp ku ko jël ci ñoom ñaar jàpp ko ba faatu tonawu na ci àdduna ak àllaaxira képp ku xool lii na xam ne cheikh ahmadu tijaaniyu radiallahu taala anhu moo ko doon wax ma koy bind man mi doon bind maa def bayit yi radda salaamin tayyibin qad faaqa kulla salaamin yajlubul wifaaqa min abdi rabbihi qadimi almustafa ila alladi xaada ulan qad tustafa yaa ayuha alcheikhu alcazimu alshaani umminta min darari kulli shaani umminta min salabi xayrin fiika ila aljinaani maa muqtafika amanaka albaaqi min alaswaa'i bi hurmati almuxtaari zilliwaayi wajaahi cheikhika radi tijaani man saara inda algurri kalmarjaani salla wa sallama ala xayri alwara baaxin lahu xaada alula waswara ridwaanu baaqin yajlubu alwifaaqa ala waliyin man qafaahu faaqa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin mel ni ne koy xamal ne sunu borom may na ko ak kóolute ba kenn du rekki li nekk ci moom ànd ak di ko ñaanal wallahu alam bokk na ci li mu bindaloon kenn ci ñu doon woote ci àndug yàlla tabaraka wa taala lii bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala julli na ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ñaan julli gi doon luy yee képp ku xool mbind mi ne sunu borom mi ngi ànd ak nun ànd ga yelli ci moom du ànd gu nuy jot ci am xel sunu borom jege nanu jege ga yelli ci moom du jege gu nuy jot ci am xel sunu borom ab xam-xamam mi ngi mel ne mbooleem meloom yépp lu sell lañu jëmmam teqalewul ak ay meloom te duñu teqalikoo waxi sëriñ bii di Sànnusi radiallahu taala anhu ak ñi ànd ak moom li ñu tudd ci ànd gi lu wér la dañoo wàcce li ëpp ci nit ñi ci seeni wàccuwaay ndax bu ñu weesoo barab ba ñu leen tànnal ñu yam fa ñoom ñépp dañuy alku
waxi Cheikh Ahmadu Tijaani yu radiyallahu taala anhu wuute wut ak seeni wax ci askanoo ñi askanoo